kon ñu ngi gërëm yàlla bu wér a wér. julli rek. waaw ngir mu juddoo ba léegi ñu koy doo gis. billaahi wallaahi julli du am. dëgg la jumaa yi. waaw Yaya Guissé ngoog Yaya Guissé Yaya maa ngi lay ziar bu baax a baax Yaya mi ngi noonu Yaya Guissé bu Walfadjri mbokk Yaya Guissé ngoog lmam Alassane Ba waaye lmam Sidi Lamine Niass yàlla yokk leeram penc maa ngi juma jaa ngi penc maa ngi buntu kër xalifa bi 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 buntu kër xalifa baago buntu kër xalifa bi yëpp yegg si nañ gaay yegg si nañ buntu kër xalifa bi l'islam amatina ndam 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 mbokk yi juma jaagi penc maa ngi tey xalifa bi lañ convoqué woon ñu ngeen ko jëlee tey. ñu ko jëlee ànd ak ñun ñëpp mbooloo mi rek dem xam ne xalifa bi moo fi suñu maam xalifa te l'islam moo tax sax nit ñi di xeex ñii ñu bari di ay taalibe ñi seen am na ay murit luñ leen félicité yi wax ñu ne buñ julli lañ wax te julli moom yaakaar naa dañuy dee rek waaye dañuy julli l'islam amatina ndam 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 nag l'islam amatina ndam l'islam amatina ndam nag penc maa ngoog ndeysaan xoolal mbooloo mi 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 السنغال أقصى قد أنال البلاد جميعا min fuyudaati zil a'laami nga ne nañ yóbbu ñeseen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bu desee dañuy julli dee yonent bi mi taxawal julli lim da ci julli ñun duñ ko ci daj ñun dañoo taxaw ne ñoo fi remplacé diine l'islam remplacé fi yonent bi kon dañuy julli suñuy julli dee dañuy julli kaso bàmmeel dara mu ñoo tax dañuy julli dañuy julli dañuy julli mer da ngay julli mer da ngay julli mer da ngay julli mer men day julli mer men day julli waaw kon nag julli ndeysaan waaw dañuy julli mer men day waaw wallaay dëgg la sina Ousmane wallaay benn yoon la waaw moom naka jekk La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasul naka ñëpp wax La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah ngeen gis nañu mbooloo mi muy loo xam ne yaakaar naa ne tey lu na fànk lu ko jeex dañoo waxoon ne tey commissaire moo wóolu woon ndax xalifa général de la ministère Seydi Ahmed Tidiane Khalifa commissaire woo ko ne ko war ngeen a julli woo ko ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Taw nga xam ne moo jiite jumaa ji waaye bi ko wooyee xalifa bi jël woote na ñëpp ñëw xalifa sax woote wuñ de waaye bi ko nii ñëwee ñëpp a dagg
fii mbooloo mi gis yëpp ñu si bëri duñ taalibe maam Khalifa de ñii taalibe Sëñ Tuubaa lañ ñii taalibe Baay lañ ñii bëri na fi parce que yow mii caméra taalibe Baay nga ak ñeneen ak ñeneen waaye l'islam moo woote l'islam kenn moomu ko l'islam daal li alxuraan waxoon rek gi ñoo wax rek xalifa yi nañ gën a jàppoo doon benn doon waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu néega bi yàlla bi ma ne même bu yoxoo ne ku ma dugg julli dee sax nañ dem julli fa dee feebar ak dee sore na feebar ak dee dañoo soree yàlla bala ngaa ragal feebar ragalal yàlla mi nga xam ne mooy tege feebar moo la si musal solution bi mooy loolu xalifa bi nee na moo ko wax mi ngi si en direct bi nee na ajuma ji ñëw day julli moo ko wax te day julli waxtu yëpp xalifa moo ko incha allah bu neexee yàlla fekk kii rey mi yàlla mi yor bakkan yi mi ngi fi ñun dañuy julli kéem ñu tëru incha allah day julli day wasifa ah Macky Sall ñu gën a si réew mi na day ay jàng alxuraan ay ku fi julli Macky Sall mooy ay ci réew mi ku julli ak ku jàng alxuraan Serigne Tall ma fa tam ne fii yóbbu daara maam Khalifa ci kaw la ko leenu ngeseen Macky Sall moo ne kenn du fi julli kenn du fi jàng alxuraan te dinañ ko def nag Macky Sall moo ne kenn du fi julli kenn du fi jàng alxuraan te dinañ ko def Macky Sall moo ko wax te dinañ ko def jërëjëf kon mbokk internet yi yéen ñu doon seetaan ci page groupe Sopp Maam Khalifa maa ngi nuyu di leen ziaraat beneen yoon di leen jaajëfal yéen wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen yéen ndax boobu ba léegi yéen a ngi dugg maa ngi gis 1253 vues waaye bëgg naa nag ngeen partagé ko ndax buñ ko seen rek bàyyi ko yéen nañ ko partagé ndax di yëpp benn la diine ji nekk fii moo nekk Touba moo nekk Mirna moo nekk Tivaouane moo nekk Ndiassane moo nekk Layène moo nekk fépp diine moom benn rek benn diine la benn penku la benn téere la benn yontu la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon diine yëpp ñun ñëpp ñoo yem waaw Serigne Touba liggéey na ba yàlla gërëm ko ngalla ñu ko mujjee buñ ko yàq maam Alhaji Abdoulaye liggéey na ba jugee fi ngalla lim fi liggéey buñ ko yàq maam Imaamu Laay liggéey na ngalla lim liggéey ba toll fi buñ ko yàq waaye ki nga xam ne mooy Seydi Hadji Malick liggéey na ba toll fii ngalla lim liggéey ba toll fii buñ ko yàq kon nag mujjee poussé mu ree dara jaru ko alal jaru ko dara jaru ko bari jaru ko taar jaru ko ndax lu mu day jeex kullu nafsin zaa'iqatul mawt te kullu man alayha faanin waaw kon nañ si bàyyi xel baax a baax si loolu waaw diine yëpp benn la waaw liggéeyal na Cheikh Tidiane loo xam ne nii njaboot ak Khalifa ku leen laalaale ba ci sàll na ko leer na laal na laalaake te lii bu ko jigéen rek nga xam ne Khalifa du dara maa la wax kon de loolu moom jar naa bàyyi xel mbokk yi waaw nañ tasaaroon ak dem ñibbi waaw buñ tasaaroon dem ñibbi nag dana baax nañ tasaaroon ak dem ñibbi ñu ngi fii ci kër Khalifa bi ñoo ngi fii ci dégg leen tuuti sikar ma tegal tuuti sikar mbokk yi gaay noonu sikar ngeen gis gaay noonu jërëjëf waaw bu ala Amadou waaw yow
alaaji liñ leen may moo ëpp billahi liñ leen may moo ëpp waaw yaa ngi en direct ñëpp ay seet lundi bu ngeen di benn cas contact amuñ ko fi fii dara du fi am teeyu xalifa wax mu leer wax mu leer wax ba déglu ñun yeewu nañ waaw ñi ngi ñaan bu lëndee bu ngeen di benn cas contact fii lew na amu fi nañ bàyyi naxante yi xamante nañ bu baax ñun xamante nañ bu baax cas contact amu fi te musu fi am te bu lëndee bu ñu ko andil kon loolu leer na waaw nañ ñëw topp ma def benn sama njàngat si bis bi tëral benn chronique boo xam ne waaw nit ñaa ngi ñibbi ñëpp a ngi tasaaroo lislaam tey am na ndam lislaam am na ndam lu rëy ndam loo xam ne ma def benn chronique bu ndaw benn chronique bu jàngat ko quoi xaar ma ñëw taxaw si biir def benn njàngat bu ndaw a ndaw njàngat loo xam ne man maa koy def ñu ngi si takkusaanu ajuma zaawiya maam alhaaji Abdoulaye Niass mi ngi noonu fii la ñu denc maam alhaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo jur Baye Niass papaay Baye Niass fii la nekk papaay maam Khalifa Niass fii la nekk waaw waaye ànd fi ak njabootam yëpp ñu ngi fii ki nga xam ne maam alhaaji Abdoulaye Niass mu mag ma le grand nga xam ne moo fondé Léona Niassène maam alhaaji moom fii lañ ko denc maam alhaaji moomu moo jamante wanteeg bokkoon daara ak maam Ousmane Sy ak maam Mor Anta Sali Baye Serigne Touba Mbacké ak maam Ousmane way juru alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu maam alhaaji moom moo yaakaar naa darixa ba mi ngi nii darixa moo nekk nii mbokk yi ñu ko xamutoon maam alhaaji Abdoulaye moom maam Khalifa Niass mooy taaw maam Khalifa borom jumaa ji maam Khalifa si gàttal mooy way juru Sidi Lamine Niass Sidi Lamine yaakaar naa bu ñu waxee Sidi Lamine rek yaakaar naa nga ko xam Sidi Lamine Niass maam Khalifa moomu mooy way juróom alhaaji Abdoulaye Niass mooy way juróom maam Khalifa waaye maam alhaaji Abdoulaye Niass moomu moo jur Baye Niass mi toj Nigéria toj Kano toj Afrique lépp mu kooku maam alhaaji mii moo baay baayam maam Khalifa moomu moo jur ki nga wax ne mooy Sidi Lamine mooy alhaaji Abdoulaye Khalifa alhaaji mu ndaw jur alhaaji Babacar alhaaji Omar alhaaji Ali alhaaji Amadou bati kii mujjee jëflanteeg le président Macky Sall mooy ki tax jumaa ji alhaaji Ibrahima Niass waaw nga xam ne tey léppam mooma la kon mbokk yi dama leen doon wax rek ne da ngeen ma doon dégg rek waaye gisu leen ma maa ngi nii nag Sidna Omar Niass borom jaasi ji la di wax ne l'islam yàgg naa tumuranke depuis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ma waxoon rek addiinu bada gariban waaye wa seekunu gariban aw kama xaal yaakaar naa muy loo xam ne war nañ si bàyyi xel yàgg naa ko wax ne leen l'islam nañ si góorgóorlu sëriñ si lañ moomoon maye nañ ko joxe nañ ko ñoo moomoon ziara tant bi ñëpp xam ne ne ziara taxoon gars yi def ko fi sëriñ si ñoo moomoon loolu ziara ba nañ ko sëriñ si ñoo moomoon ziara général Tivaouane bàyyi nañ ko waaye ñoo moomoon appel Sidi Limamou Laye ba nañ ko waaye ñoo moomoon Kazu Rajab bàyyi nañ ko ñoo moomoon Madina Gunaas ba nañ ko ñoo moomoon xew-xewi gàmmu yi diine yi sëriñ si ñoo ko moom bàyyi nañ ko waaye nag néegam yàlla bii ñu bëgg ñu kaa bàyyi la mbooloo mi loolu nag moom am lu muy niru dama ne bu ñu ñaddee woon sa xare Badar bu ñu gën a gore xare Badar weeru koor la woon foog naa lëndi la mooy fukki fan ak juróom-ñaar si weeru koor la woon ñu boole ak woor mu tàng lool ñu woor di xeexal lislaam ñooñu nag ñoo xeex tey ba lislaam lii taxaw ñun nag sëñ Touba lim liggéey ci diine ba turee boppam xaadimu rasul sëñ Touba maam alhaaji Abdoulaye Niass lim liggéey ci diine ji maam alhaaji Malick liggéey ko ci diine ji maam Khalifa maam Baye Niass Bukkunta Njaasaan maam Limaamu Laay demet ba ñoom ñëpp ñi ngànkoon diin lislaam borom canaba waaye ñun ñii ñu bëgg a sàgganee ba mu yàqu loolu gàcce la nañ bàyyi loolu diine na la gënal sa bakkan diine na la gënal sa bakkan na la alal jaru ko bu dee alal jaru ko bu dee leneen lu mënti doon day jeex ancien président dégg nañ ko ana Senghor ana Abdou Diouf ana Abdoulaye Wade même Macky Sall mi nee nañ ko mu waaj day dem day dem dudul keneen ku ñëwaatam toogaatam day dem nañu xam loolu mbokk yi buñ naxal suñu bopp ku jaamul yàlla perte nga jamono jeex na
amul luñ fiy jiiroo mi ngi mel ne meddi boo xam ne ay tànn ko nekk di ko jiiroo loolu àddina jaru ko buñ naxar suñu bopp nañ ku nekk